mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu ku nekk ci turam ak santam di leen tokkale si bés bii ñu am muy journée xasaayid bi am tey si campement ngi comme mu doon journée bu historique bu nga xamante ni mën nañ ne l'ensemble des membres du département ñu koy seetaan li ñu dajale tey jii fii à 7 heures mooy def benn waxtaan thème bi doon l'importance de l'entrepreneuriat dans le modèle mouridisme mu nekk thème d'actualité ñëpp xam nañ ne le Sénégal est à la croisée des chemins mu am ay joyante yu bees am ay politique yu bees il faut mu am ay ndaw yu bees yu nga xamante ni ñoom ñoo war a doxal politique yooyu noonu tey suñu thème bi day laal spécifiquement la jeunesse mouridoise bi nga xamante ni jeunesse boobu noonu ñoom culte de l'excellence la ñu visé et culte de l'excellence bi ñuy wax Sëñ Tuubaa da ko accès woon si xam-xam ak liggéey gëm sa bopp boobu day dugg si leadership day dugg si entrepreneuriat mais modèle mouridisme parce que confrère la et particularité bi tey mooy dañ ko axé sur la référence religieuse et d'habitude dañ doon jël exemple si ay référence tubaab mais thème bi tey dafa jël référence religieuse bi nga xamante ni moom mooy modèle économique mouridisme bu ko defee waxtaan bi dañ koy axé si ñaari partie benn bi suñu mbokku taalibe sëñ Fall moom moo koy baaxee beneen bi sëñ Fallu Dangoura moom moo ñu koy leeral sëñ Fallu Dangoura bu ko defee jox la kàddu gi nga présenté wu après jox kàddu gi suñu mbokku taalibe sëñ Fall mu présenté wu ñu wéyal liggéey bi. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه غر الميامين والتابعين لهم والذين اتبعوهم بإحسان إلى يوم الدين سدد لساني نور جناني صف أماني وذد برائي اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وسلم mbokki ñi ngi leen di nuyu di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu su ko defee ñuy jël nuyoo bi di ko teg ci loxo ki nga xamante moom mooy modéré débat bi di Serigne Moulay Dangoura su ko defee bu ñu tegee nuyoo bi ci loxoom rek mu jàllale ko ci mbooleem ñi nga xamante ñu ngi suivre li nga xamante mooy panel bii ñu amal bu ko defee di nuyu ki mu feggool di Seydouna Alioune Fall di ko jox wàccuwaayam bu baax moom it mu doon koo xamante ni boroom xam-xam la teew ci ñun ànd ak ñun li nga xamante mooy liggéey bi su ko defee it ñuy nuyu mbooleem waa daayira Tanzimu Safar ci njiital seenub jëwrin di sëñ Saliou Dangoura kon su ko defee loolu rek mooy kàddu yi nga xamante woon bëggoon nañ koo jiitalee suñu kàddu ñun nag kenn lañ ci biir daayira bi doon ci membre bokk ci ànd ak ñoom di liggéey bi kon su ko defee rek ñu yemale foofu kàddu yi daal di jox sëñ Moulay. jërëjëf sëñ Fallou Dangoura su ko defee ñu jox sëñ Alioune Fall mu présenté aussi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وحربي أرشدا mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziar di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi sëñ Mouhamadul Muntaha di ko ñaanal sa borom gën a guddal aw fanam noonu it la ñuy nuyoo di ko ziaree suñu sang bu tedd bi di sëñ Ahmadou Mbacké bu Daaru Muxti moom mi nga xamante ne moom mooy suñu buntu ci yoonu sëñ Touba naka noonu it ñu ngi ziar bu baax a baax mbokki taalibe yi teew ci waxtaan bi yëpp. ndax thème bii nekk na thème bu am solo boo xamante ni mën naa ne ndaw ñi lañ ko gën a jagleel lu tax ma wax ko mooy
day tax ñu xam wala ñuy fàttaliku ñi nga xamante ne ñooy suñu cës laay démb fan lañ tegoon seen tànk ci entrepreneuriat naka lañ ci doon doxee muy loo xamante ne dina leen mën a permettre ñu roy mag ñooñu noonu pour mën a doxal wala ñu dugg ci dans le milieu de l'entrepreneuriat. Seydina Alioune nag day ndaw boo xamante ne mi ngi dëkk Kaolack di jàngee Dakar daanaka lu ëpp ci parcours am mi ngi ko defee Université Cheikh Anta Diop à la faculté de droit jàng naa fa ba 3e année. Par la suite la soobu dans le domaine de l'entrepreneuriat di yëngatu nag particulièrement dans l'entrepreneuriat agricole maanaam entrepreneur lañ mais ci côté agriculture lañ ko gën a centré naka noonu nag am na ay structures yoo xamante ne man maa ko jiite ñu yëngatu tamit dans le domaine de l'entrepreneuriat structures yooyu noonu mun naa cee tudd Saloum Eco mun naa cee tudd Agri Xidma mun naa ci tudd it FAISE Hydro Sénégal muy ñetti structure yoo xamante ne mun naa ne man maa ko initié ànd ko tamit ay mbooloo yoo xamante ne ñi ngi ci yëngatu daal de manière générale. Donc ñu xam ne kon Seydina Alioune ndaw la buy yëngatu dans le domaine de l'entrepreneuriat naka noonu it domaine entrepreneuriat ak développement personnel mun naa ne dama ci suñ borom am na lu ñu ci dénk ndax dañ ciy joxe ay cours. muy entrepreneuriat mais aussi muy développement personnel ci gàttal daal mooy li ñu mënoon wax ci Seydina Alioune bismillah. jërë ngeen jëf sama ñaari naataango yi di wax alhamdulilah si parcours bi ak trajectoire bi ngeen am ak expérience bi ngeen am pour mën a wax si panel bu amee dayo nii mel ni l'importance de l'entrepreneuriat dans le mouridisme foofu la ñuy jëlee suñu kàddu di am samp laaj di ko jox Serigne Fallou Dangoura laaj boobu ñu koy accès si principe si trajectoire ak si parcours mouride ak le mouridisme sa mag yu njëkk ña ak ñu ndaw ñi Serigne Fallou loolu lan ngeen si tontu ak lan ngeen si leeral si idéologie mouride ak le mouride. waaw kay sëñ Moulay xanaa bu ñu déggee sa question rek dafay mel ni question bi dafay dellu ci mouridisme ak le mouride mooy kan mooy mouride ak loolu ñuy woote woo ak mouride mooy lan te doon aw yoon woo xamante dafay mel ne dañu ko ràññee ci kenn ci nitu yàlla yi fi jaaroon taxawaloon ko di wuyoo ci turu Cheikhul Khadim ñu gën koo xam ci Ahmadou Bamba Mbacké mu nekk ki nga xamante moom mooy fondateur yoon wi maanaam moo ko sos ana nag bu ñu bëggee taxaw sampub laaj ci bi ñu laaj lan mooy mouridisme ci gàttal ab baat la boo xamante delluwaayam mënuñu wax ni amul benn texte boo xamante mooy wax ni sëriñ bi moo ko tuddee yoonam wi maanaam doo fekk fenn fu ñuy fekkee benn baat boo xamante ci biir mbindu sëriñ bi luy firndeel ni sëriñ bi moo jël yoon wi tuddee ko murid ci li gën a lëng ci téere yi waaye nag siiw na lool ci askanale gi ñu ko askanale mu doon benn tariqa suufiya muy suufiyanke yi comme nañ ko miine woon dañoo baaxoo di sos aw yoon waaye nekkul ci seen coobare lañ ko daan sosee ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo leen daan jox ndigalu sos tariqa sëriñ bi nag amoon ci ndigal yonente bi duñanteeg moom wax ko ni na woo taalibe bi ci yitte te bañ leen a jàngalati rek yem ak ñoom ci mu jàng yitte jooju nag buñ ko waxee mooy mu tarbiye leen tarqiye leen mooy yar leen ba pare yéege leen ci seen borom xamal leen yàlla loolu nag mën nañoo wax ni kon yoon wi di yoonu murit yoon la woo xamante delluwaay bi ci Cheikh Ahmad Bamba lañ koy delloo yoon woowu nag mi ngi sosu ci siècle 14e siècle ci atum hijriya maanaam ci début bi rek 1300 ci début 1300 ci la sosu waaye bu ñu ko delloo ci atum miladiya mooy naissance de Jésus Christ mi ngi sosu ci
li ñuy tuddee 19e siècle mooy 1800 ci fin bi ci la soso kon mën nañu wax ni daal ci tënk lii muridiya buñ ko waxee benn façon wala benn domaine la boo xamante sëriñ bi daf ko incarné ngir yar ay taalibeem waaye ngir dundalaat diine waaye ngir yeesalaat sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu nag bu ñu delloo ci téere bu siiw boobu ñuy tuddee xasidaam boobu nga xam ne taalifoon na ko doon ko tuddee yaa jumlatan qad sallasu bi dalalihim man lam yakun waladun lahu aw walidu bu ñu delloo ci xasida boobu dinañ fa fekk bayit yuy firndeel lii may bëgg a wax sëriñ bi dafa wax ni lii wala ni sëriñ bi dafa ñëw sos tariqa buy dundalaat islam waaye bu yees ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañuy fekk ci xasida gi muy wax ni diinun siwa islamihi la yuhmadu inda al ilahi wa bihi nujaddidu boo demee ci ba tey ci xasida bi mi ngi fa wax naan lil mustafa nawaytu ma yujaddidu sunnatuhu lgarra wa inni ahmadu kon dañ fay déggee ni sëriñ bi nee na diine judul lislaam deesu ko gërëm inda allahi wala boog inda al ilahi ci yàlla te ñun nag wa bihi ci diine jooju nu jaddidu ci la ñuy yeesalee suñu jaaruwaay wala suñu pas-pas ngir woo ci nit ñi te loolu yàllaa ko njëkkoon a wax ni woon wa man yabtaghi ghayra al islaami diinan falan yuqbal minhu kon yàlla waxoon na ca suratu Limran ni képp koo xamante jàpp nga geneen diine ju dul lislaam na xam ni deesu ko nangul loolee ndax diine ji fi mu ne jeex na jëni diine fi am muy diine lislaam moom la yàlla reconnaître ndax labal na diine yëpp ci biir lislaam sëriñ bi nag moo tax bi mu ñëwee mu jël diine jooju def ko diineem ginnaaw ki nga xamante mooy gën gi mu def loolu la diine woowoon mu sax ca loolee ngir dundal diine jooju nag waaye jaarale ko ci dundalaat sunna yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ndax sunna si dafa ràpp bi mu ñëwee fekkoon na fi ñu baax fekkoon na fi ñu doon jàng alquran fekkoon na fi ñu doon def lépp waaye day mel ne dayoo bi nga xamante ak wàccuwaay bi nga xamante diine islam amee na ko sunna yonente bi amee woon na ko dafa mel ne dafa ràppoon fii ci Afrique sowu jant moo tax mu taxawal loolu bi mu ko taxawalee nag comme moom dafa woote ci li ñuy tuddee al irada ni ak nameel léppam boo xoolee slogan am nit da ngay gis ne ci mbindam li ci ëpp dafay amee benn slogan sëriñ bi nag slogan am ci lépp dafay dellu ci nammeel léegi nag moo tax kon ñu gis ni ginnaaw moom ci nammeel la woote muy ñi ana nan ñoo namm yàlla ñu ne kon tarixa bi day mel ne kon moodu mooy le mouridisme mooy nañ ko delloo ci al muridiyatu mooy tariqatul muridiya as suufiya man de tariqab suufiyanke la waaye ñu delloo ko tur bi daal di koy tuddee al muridiyatu tariqa boobu nag bu ñu delloo ci téere bu mel ni téere Cheikh Ibrahima Diop wala Cheikh Mouhamad Lamine Diop ak Dagani muy téere bu siiw boobu di Irwaa'un Nadim boo ko delloo mi ngi ñuy wax lan mooy tariqa bi nee na tariqa murid ab tariqa la bu yees rek tariqa bu ñëw di yeesal lim fi fekkoon ci diine lim fi fekkoon ci sunna tariqa bi nag doowul lu dul sellal fexe ba li ñuy tuddee liggéey ruux ga mooy la koy dundal ñu fexe taxaw ci sellal loolu waaye fexe bay amee résultat bu mag ci xamal nit ñi suñ borom waaye fexe ba àggale nit ñi ci seen borom li sëriñ bi doon wax wa man tawassala bi waasilin wasal mooy fexe ba képp ku jàpp ci aji àgg rek da ngay mën a àgg te ku àggul mënu laa àggale kon loolee nag la Cheikh Ibrahima Diop Cheikh Mouhamad Lamine Diop ak Dagani wax ni kon mën nañu wax ni tariqa bi daal dëgg-dëgg nekkub jaam bi la di sellal ci digganteem ak boroomam ci mbooleem yëngoom ak mbooleem dalam waaye ci pas-pasam ak ci ay waxam ak ci ay jëfam ci biiram ak ci bitim loolu mooy dëgg-dëgg le mot de mouridisme mooy baat bi ñuy tuddee mouridisme ci gàttal loolu mooy mouridisme buñ ko mënee tënk mën nañ ci wax nag lu gën a yaatu loolu waaye ci tënk buñ ko sañee wax
sëriñ bi daal li mu woote mooy al iraada mooy ak nammeel ndax daa bokk ci turu suñu borom yi wala ci melokaani suñu borom yi yàlla moom murid la mooy yàlla dafa amuk namm ndax innama amruhu ida arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun kon yàlla boroomu iraada la kon moo tax ñu jàpp ne sëriñ bi bi mu gisee loolu mu woote nit ñi ci namm kan la ñuy namm mooy namm yàlla walis lu dul suñu borom nag yàlla rek la ñuy namm leneen lu dul yàlla deesu ko xool deesu ko bëgg deesu ko jege loolu nag ci tënk mën nañu wax ni sëñ Moulay loolu mooy muridiya te bu ñu xoolee mboolem borom xam-xam yu bëree bëri wax nañ ci bind nañ ci wax ni daal bu ñu waxee tariqatu muridiya liñ ci jublu mooy tariqa boo xam ne dafa ñëw di yeesal sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waaye di former doomu aadama xamante benn façon bu ñëw la di def li ñuy tuddee éducation di yar doomu aadama bi mais di ko éduquer ba mu mën a jaxasoo jëmmi boppam ji mais mu mën a xam boppam nan lay jëfandikoo jëmmi boppam it mën a jëflanteeg doomu aadama yi waaye mën a jëflanteeg boromam ndax yàlla kenn du àgg ci moom lu dul da nga am ay teggin te teggin yooyu nag la sëriñ bi sosee li nga xamante mooy yoonam wi di yoonu murid kon ci tënk loolu lañ bëgg a wax ni moom mooy almuridiya léegi nag day mel ne ñaari question nga boole suñu ñëwee nag ci lan mooy almurid mooy kan mooy murid bi léegi foofu moom dañ ciy tënk bu yam rek mooy bu ñu waxee murid bi mooy kan murid moom comme ni ko Serigne Touba jàngalee woon ci xasida gu mel ne tudd na ko ci ab way gu mel ne Masaalikul Jinaan wax na ko it ci yeneen bind waaye dafa waxoon ni wusifa al muridu tarkuhu al irada li wajhi man yafalu ma arada am feneen fu mu ne idil muridu laa yuridu abadan gayra rida arrahmani xaytu qasoda sëriñ bi nee na am murid de maleles nañ ko ci ni moom dafay rékki akuk nammeel ak nammeelam day bàyyi ak nammeelam nammu lenn rek lay nammu mooy wajhullaahi mooy jëmmi yàlla ji rek waaw mooy gars yi nga xamante ñoom bëgguñu dara nammuñu dara du aljana du safara du dara ñoom liñ bëgg rek mooy seen jëmmi yàlla xam ni yàlla moom rek moo jara nammu di nammu ko waaye bàyyi lépp lu aju seenu nammeel dëdd loolee te xool li nga xamante mooy nammu suñu borom ak bëggu suñu borom feneen bi mu waxaat idil muridu ab murid daal dëgg-dëgg suñ ko waxee mooy ki nga xamante amul du am benn nammeel ba faw nag abadan la wax ba faw lan lay namm mooy kenn namm rek lay am muy namm ngërmaane yàlla mooy fexe ba am ngërmaane yàlla ci lépp lu mën a jublu lépp lu mën a jublu daal lam ciy dàkk mooy ngërëmal yàlla Sëñ Tuubaa kooku la wax ni moom mooy murid ci tënk buñ ko doon wax mooy murid bi nga xamante moom la Sëñ Tuubaa jàngale te mag ñi doon ko tund te buñ ci tuddee ku mel ne a Cheikh Ibrahima Fall al muridul akbar nga xamante buñ demee ci téere bu mel ne minanul baaqil qadim bi Cheikh Mouhamadul Bachir bind da nga fay fekk ni buy woo maam Cheikh Ibrahima Fall dafay wax ni muriduhul kabir mooy muridam bu mag ba kon kooku firndeel nañu kon kooku murid la waaye ku mel ne a Cheikh Ibrahima Fati ndaamal daaru nga xamante moom it tamit murid la ndax sëriñ bi seere na ci moom ay seere yu bari di wax ni Ibrahima alladi lam yufaariqni fi sigarihi wala fi kibarihi Ibrahima Fati mi nga xamante tàggoowul ak man ci ndawam tàggoowul ak man tamit ci magam kon buñ doon jël ab murid mën nañ cee jël ñu mel ni ñaari ñu ma tudd waaye mën nañ cee jël ñu baree bari ci mag ñi tey buñ doon jël murid ci suñ jamono ji toll tey jii doon ko misaal mën nañ ko misaal ci alxalifatul am mooy la xalif général des mourides di Cheikh Mouhamadul Mountakha nga xamante tey kenn gënu koo doon ab murid ndax moom namul lenn gisul lenn bëggul lenn loolu sëriñ bi ko yàqalew ko bëgg gi mu war a bëgg yonent bi ak bëgg gi mu war a bëgg yàlla subhanahu wa taala ak liggéeyam ko te moom boo xoolee sax bu ñu déggee ay waxam dëgg-dëgg mooy day faram fàcce ni wax ni moom ngërëmal yàlla gi muy sàkku daf koo jaaree ci buntu sëriñ bi kon moom
warul xool leneen baa muy gis leneen lu dul sëriñ bi ngir xam ne yàlla li mu ko dencal wala li mu ko war a jox ci buntu boobu la koy joxee kon foofu rek la war a xaaree suñu borom noonu la tëddee ci côté boobu. kon buñ bëggee wax sëñ Moulay ci tënk murid mooy kan nee na murid buñ ko waxee mooy ki nga xamante ni dafay bàyyi day jaamu yàlla awalan mooy dafay fexe ba sax ci jaamu yàlla waaye bàyyi aada ndax sëriñ bi dafa ne woon sëriñ bi mat sëriñ dëgg mooy sëriñ bi nga xamante ni yaquduhu bil ilmi wal ibada kama yurabbihi bi tarki aada mooy sëriñ bi nga xamante daf lay yar ci jaamu yàlla di la tàggat di la joyanti waaye fexe ba bàyyi loola li ñu tuddee aada ndax aada yi li ci ëpp ay bidaa la te bidaa yi li ci ëpp daa nekk yoo xamante bidaa yu ñaaw la moo tax ñu la koy sori loolu nag moo tax ñu ne li njëkk mooy murid dafa war a xam murid mooy kii xam ba pare waaye di jaamu yàlla waaye fexe ba yar boppam ba bàyyi lépp lu aju ci aada kooku mooy murid dëgg-dëgg it buñ ko mënee waxaat mooy ki nga xamante dafa simmeeku ci mboolem jikko yu suufe yi solo mboolem jikko yu kawe yi mooy ataxalli an il fadaili wa taxalli an il radaili mooy fexe ba jikko yu suufe yëpp yoo xamante ni dañ koy xerbat ci doomu aadama nga fexe ba sori loolu képp koo xamante loolu mi ngi ci moom ak foo mën a bokk tariqa boo mën a bokk rek kooku sëriñ bi daf koy jàppee ni ab murid la kon namu yàlla la. beneen bi ci des it mooy ki nga xamante namam dëgg-dëgg mooy xam yàlla fexe ba àgg ci boroomam te it kooku moom li muy def lépp la ca jiitu mooy sellal xamante sellal ci jaamu yàlla sellal ci liggéeyam waaw nga xamante day mel ne suñu xoolee loolu moo gën a tumuraanke ci jamono ji ñu toll mooy bari na fi lu ab murit di def di askanale boppam ci murit te boo xoolee jëf ja da cay sell lu bari te daa bokk ci melokaani murit mu doon aji sell di sellal waaye daa bokk ci melokaani murit muy topp yoonu yonent bi sallallahu alayhi wasallam muy sunna waru ko wàcc benn yoon waaye la sëñ Tuubaa woote di xidma dañ ko cee war a gis chaque jour muy liggéey di ñàkk di jëfe li nga xamante mooy ndigali sëriñ bi. beneen bi ci des mooy fexe ba tamit li nga xamante moom la xam as tuut mu fexe koo jëfe loolu ci gàttal buñ ko doon tënk mën nañu wax ni kooku ku mel noonu la ñuy misaalee ni kooku moom ab murid la kon murid daal ci tënk mooy ki nga xamante dafa jëfe la mu xam te la mu xam noonu génnul njàngalem sëriñ bi mooy du teggi ndigali sëriñ bi du ko mooy benn yoon ndax misaal naa la léegi ni la sëñ Tuubaa seeral na Seex Ibrahima Faati ni ko moom tàggoowul ak man ci ndawam maanaam mooyu ma genn yoon ci samay ndigal li ma ko digal da koy def te du mooy day wattu samay tere te la ngay gis li gën a metti fi mu ne mooy suñ ko xoolee mooy digle lu baax yomb na waaye bàyyilu safaanu gi loolu moo ci fe te loolu fi mu ne dañuy xool ni sëriñ bi képp ko ràngoo loolu day mel ne kooku la askanale murid kon day mel ne kon ci dëgg-dëgg murid daal suñ ko bëggee wax ci nu mu gën a tënkoo gën a gàtt mooy ko amuluk na mel waaw ku amuluk na mel moom dafa rikki na melam yàlla rek la na moom kooku mooy murid mooy man laa yuridu shay'an mooy ku bëggul dara ghayrallaahi lu dul yàlla mooy kooku daal ci dëgg-dëgg kooku la ñuy wax ab murid daal mooy ku moomul ci boppam dara daa moomul boppam sax rek moom ci moom boppam dara kooku murid mooy lépp lu mu am rek moo xam ne loolu moo suñu borom la kooku la sëriñ bi wax ni daal moom la ñuy jàppee ab murid kon buñ doon comparé dañuy gis ni mag ñi ku mel ne Cheikh Ibra ni mu doon dundee ci sëriñ bi nga xamante ci taalibe gi mu doon doxee yar geeg teggin gi ak doxalin bi nga xamante da doon jëfe la alquran doon wax naan yaa ayyuha allazina amanu laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabi wala tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum ba'dan nga xamante alquran dafa wax ni yéen jullit ñi bu leen di yëkkati seen i kàddu muy tiim kàddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu xool sëñ bi mu ñëwee tërbiye ko la doon doxee mooy moom mësul nangu kàddoom di féete kàddu sëriñ bi àggoon na ci taalibe sax bu sëriñ bi waxatee bu waxee ba pare du wax àgg na ci taalibe foo xamante ni
donte ni sax loolu dara néew ci bu sëriñ bi toogee ci kaw mu toog ci suuf loolu yëpp modèle la boo xamante dañ koy jël ci moom nga xamante daanaka ci moom lañ inspiré woo façon doxalin boobu nga xamante gis nañ ko tey murid gi di ko doxee. beneen bi ci des bu ñu xoolee ku mel ne Serigne Mountakha tey bu ñu doon joxe mu gën a jege ci ñun ndaw ñi nañu xool sëñ Mountakha wala tey ki tax ñu def bisu xasida nga xamante ci moom lañ ko royee muy sëñ Amsatou Mbacké Souhaïbou bu ñu xoolee ci moom nañu xool naka lay dundee ni mu waggaree Serigne bi ak ni mu ko doyloowee ci lépp ak ni mu ko yaakaaree waaye ak ni nga xamante noonu lay jëlee léppam delloo ko Serigne bi nga xamante bëggul dara amul dara xoolul dara lu dul Sëñ Tuubaa kon ci tënk damay wax ni kon ñun am nañ ay référence bu ñu bëggee xool ban doxin lañ war a doxee bu ñu bëggee doon ay murid nañu jël exemple comme Cheikh Mouhamadou Mountakha ci ay waxam ci ay jëfam ci ay doxalinam ci léppam rek buñ ko xoolee misaal la ci ñun ñu gis ni kooku am murid la waaye ñun ñooñu xasida yi bu ñu xoolee ci sëñ Amsatou Mbacké mën nañoo jël ni kon ñun buñ ko xoolee dëgg-dëgg mën nañu jàpp ni kooku am murid la kon daal ndawi tey vraiment bu ñu waxatee rek manqué wuñu royuwaay ndax seeni royuwaay ñu ngi nii jàkkaarloo waaye nag jegeeg dox wala boog jegeeg dex dina tax doo xam njëriñal ndox te jamono ji loolu moo ñu dal waaye dafay mel ni bu ñu xoolee dañuy gis ni ñàkk gi ñu ñàkk mën a tegu ba tax ñu mën a doon ay murid dafay mel ne jege gi ñuy jege kilifa yi ak ñuux gi leen di ñuuxu ak xaj na jaxasoo gi mooy waral ba tax duñu mën a roy ci ñoom ni ñu war a roy ak ñoom à 100% waaye loolu moom waruñu ko jéggaani ndax modèle bi mi ngi fi te mën nañ ko jël comme Cheikh Mouhamadou Mountakha buñ ko jëlee njabootu sëriñ bi yëpp kuñ ci jël daanaka mën nañ koo jël comme exemple kon loolu daal ci tënk moom la Sëñ Tuubaa jàngale ni ab murid noonu la war a mel mooy murid daal mooy koo xamante ni du namm dara lu dul ngërëm waa nekk yàlla subhanahu wa taala. jërëjëf Serigne Fallou ñu ngi lay delluwaat di la ziar bu baax si leeral yi ngay indi pertinence bi ak dëgërluwaayu référence yi nga jël et bu ñu defee synthèse bu ndaw si li nga jot a wax dañuy jàng si sëñ bi dafa jiital islam ak sunna jiital ndigal dans l'action en fait si mouridisme ak le mouride ñëwaat le travail légal et boo gisee ñu def chevauchement si mouridisme ak mouride dafa doon thème bi dafa am ñaari dimension l'entrepreneuriat religieux et l'entrepreneuriat économique ñu wax commercial wala profit li ngay am as tuut léegi loolu moo waral ñu jël le mouridisme dàkkantele ko Sëñ Fall pour mu leeral ñu foofu noonu lan mooy mouridisme ak lan mooy mouride pour ñu mën a dugg si thème bi leeral lan mooy le leadership lan mooy entrepreneur lan mooy entrepreneuriat si foofu la ñuy jëlee kàddu gi jox ko suñu panéliste bi Serigne Fall mu indi si ay leeral yu leer nañ ñu teewlu ko bu baax a baax parce que dina am njëriñ parce que expérience lay wax bu mu dund et loolu mooy la meilleure des apprentissages moom la anglais di wax le learning by doing c'est-à-dire moom li muy wax da koo jàng moom lay pratiquer en fait et Serigne Aliou kàddu gaa ngoog jërëjëf. jërëjëf sëñ Modou ñu ngi lay santaat bu baax a baax di santit sëñ Fallou ci leeral gi ndax daanaka ne mën naa ne tënk na lépp comme ni nga ko waxee thème bi dafa am ñaari dimension bi si jiitu parce que dañ ne l'importance de l'entrepreneuriat dans le mouridisme donc day baax nga xam lan mooy entrepreneuriat mais day baax nga xam kan mooy murid moom sëñ Fallou wax na lu am solo mooy nammeel murid day koo xamante ne suñ borom lay namm moom lay séentu ci lépp comme dafa nekk nit koo xamante ne suñ borom la namm te moom lay séentu ci lépp am na benn taxawaay wala benn duggin boo xamante ne daf ko war a dugg dans l'entrepreneuriat murid bi kon duggin bi nga xamante ne war na ko dugg dans l'entrepreneuriat day am solo ñu leeral ko waaye day am solo ñu wax lan mooy entrepreneuriat ñu dugg ci biir naka noonu murid bi nga xamante ne dafa war a entreprendre li muy dugg war na xam ba xam dëppoo na ak charia ndax murid bi mën na ne du ci lu nekk lay entreprendre exemple bi ñu ci mën a joxe mooy murid par exemple ñu ne la
hôtel yi am na xaalis rek nga bëgg a ñëw entreprendre ci biir hôtel yi wala yu demee noonu te boo xoolee ba ci biir xam nga ne yii xew foofu amaana dëppawul ak charia leneen ni mooy li ci mel ni ay baar wala yu demee noonu ak ay carte xaalis ak xeet boobu yooyu ay xeetu domaine la yoo xamante ne murit bi daf koo war a wattandiku looloo tax xam définition murit am solo xam ne murit bi du benn personne boo xamante ne moom dafay ñëw rek dugg dans l'entrepreneuriat parce que dafa am ay principe waxoon naa ko sànq ci biir introduction bi waxoon naa ne waxtaan bi dafa am solo ndax day dimbali ndaw ñi ñu xam mag ñi fi nekkoon fan lañ tegoon seen tànk ci entrepreneuriat naka lañ ci doon doxee waaye it da leen di permettre mu nekk ay bind yu tooy yoo xamante ne dinañ ci mën a roy pour mën a dugg dans le domaine de l'entrepreneuriat. Sëñ Modou bu ma la doon laaj Sénégal ñan ñoo fi ëpp xaalis yan exemple nga ma ci mën a jox. waaw si exemple yooyu de mën na soo joxee sëñ Baye Sarr moom Sénégal tout mën na soo joxee ku mel ni Mbackiou Faye si yoonu Mouride mën na soo joxee ku mel ni Serigne Boub maire Serigne Boub de Kaolack et ñu bari ñu nga xamante ni comme comment dirais-je am na Serigne aussi sëñ Saliou Sarr bi nga xamante ni mu yëngatu si wàllu électricité ba centrale électrique bi nekk Mboro moom moo ko taxawal te si yoon wi la nekk xale bu ndaw ñeenti exemple mën nañ ko joxe si ñu nga xamante ni ay borom daraja lañ si àdduna bii ni nga xamante ni si yoon wi lañ nekk di entreprendre waaye. jërëjëf sëñ Modou fi mu bëgg a ñëw ak yéen mooy dama bëgg a dikk ak yéen ci njëriñ li nga xamante ne entrepreneuriat am na ko njëriñ nag li ci gën a yomb wala li ci gën a simple pour ngeen comprendre ko foog ñu classé leen def ay catégorie bi ci jiitu tudd na fi ay Mbackiou Faye mais ba tey ci ñi ci am xaalis yaakaar naa war nga ma ci mën a jox koo xamante ne exemple talent la am dugg dans le domaine de l'entrepreneuriat. bon ku am talent par exemple dans le domaine de sport mën nañu joxe ku mel ni Kara Mbodj nga xam te murit la exemple boobu baax na ba tey fi ma bëgg a ñëw mooy catégorie bi ñuy def mooy monde bi actuellement ni muy doxee pour nga am xaalis dafa am ay catégorie soit mën nga am talent am xaalis parce que sa talent bi moom moo lay fay exemple bi mooy Kara Mbodj comme ni nga ko waxee talent la am ni mu amee catégorie ñi am talent di am xaalis nekk ay milliardaires noonu la amee deuxième catégorie mooy ñi nga xamante ne ñoom ils sont dans le domaine de l'entrepreneuriat mooy ñi nga xam ne ñi ngi ci biir domaine entrepreneuriat joxe nga ci exemple Mbackiou Faye Serigne Boub ñooñu dañ leen di dugal ci deuxième catégorie mooy ñi nga xamante ne dañuy nekk dans l'entrepreneuriat troisième catégorie bi day nekk ñi nga xamante ne ay salariés leen salaire lañ am jamono ji xam nañ ne dëkk bi xaw naa doy waar salaire yi amaana demeewul noonu boo doon am sax salaire u 300 000 boo xoolee jamono ji mën naa ne yorul kër donc salaire boobu noonu boo xoolee boo ci génnee yow location génne ci lekk ak xeet googu noonu amaana li lay dese pour nga denc du bëri donc boo bëggee dugg ci catégorie ñi nga xamante ne dañu am talent am xaalis foog nga dugg dans le domaine de l'entrepreneuriat mooy domaine bi gën a gaaw ndax comme ni ma ko waxee salaire moo fi am soit da ngay nekk salarié te nekk salarié nekk millionnaire wala milliardaire xaw naa jafe ñu koy def ñu ci bëri dañ ko combiner ak entrepreneuriat boo xoolee ba ci biir donc soit da ngay nekk salarié soit nga nekk dans le domaine de l'entrepreneuriat soit nga nekk koo xamante ne da nga am talent si sa talent boobu noonu si ngay fayeeku donc foofu da nga fay xamee njëriñ bi nga xamante ne entrepreneuriat am na ko te nga xam ne boo bëggee bokk ci gars yi yoon bi gën a gaaw mooy domaine de l'entrepreneuriat donc day domaine boo xamante ne mën naa ne murid yi ci lañ mës a nekk boo xoolee sëñ bi jàngaleem lu ci ëpp liggéey la ak jaamu yàlla liggéey jaamu yàlla léegi nag comme ni ma ko waxee soit nga nekk salarié soit nga nekk dans le domaine de l'entrepreneuriat te murid yi njëkk yi boo xoolee mën naa ne amuñu woon affinité ak administration bi
mën nga ne administration yi daa bañoon murid yi en quelque sorte. Donc du coup ñoom mënuñ woon dugg dans l'administration, c'était difficile ñu nekk ay salariés. Comme mënuñ nekk salarié, domaine bi ci topp mooy entrepreneuriat. Donc dañuy jéem a nekk ay entrepreneur te sëñ bi loolu la mës a jàngale. Diorine Macky Faye day wax ne sax première vague murid yi biñ jàllee mooy ñoom maam Cheikh Ibrahima. Deuxième vague yi bi ñuy ñëw Dakar ñu ci ëpp ci ñoom bi ñuy commencé ay dañ daan xool yi nga xamante ne nit ñi jëfandikoo nañ ko ba pare ba sànni ko ñu koy jël di ko recycler dem di ko wecceekuwaat ñoom foofu lañ tàmbalee woon di commencé di taaba di dem ba suñ borom suturaal leen ñu dem ami xéewal dans le domaine de l'entrepreneuriat. Donc loolu day am solo ñu fàttali ko. Donc da ngay xam ne kon murid yu njëkk ya ci entrepreneuriat lañ mës a nekk mais entrepreneuriat nag dafa ànd ak luñ tuddee leadership waaw. foofu lañ dem laaj sëñ bi tey bu ñu doon laaj lan mooy leadership et qui est le leader. question boobu moom gëm naa ne dina sawar ci tontu ko ndax comme ni ma ko waxee mënoo tudd entrepreneur te waxoo ci leadership. Donc day baax nga xam kan mooy leader ci gàttal moo anglais la boo xamante ne mi ngi signifier to lead mooy ki nga xamante ne dafa jiitu am fu mu jëm womat nit ñi ñu topp ko kooku la ñuy wax leader ci gàttal en terme simple. mbooloo bu ñuy ànd foog am koo xamante ne mooy jiite kooku mooy leader bi. ñun boo xoolee yoonu murid actuellement sëñ Mountakha mooy leader bi mais buñ ko doon tënk ci misaal ñun ñett ñiy toog sëñ Modou ngi sëñ Fallou ngi Seydina Aliou ngi buñ jëloon sëñ Modou comme leader buñ ko doon définir moom mooy dafay mel ni moom moo jug jëm fële daa jug jëm fële wommat ñu ñun ñaar ñi ñu topp ko moom mooy suñu leader donc. lim ci mën a déggee mooy ki nga xamante ne dafa am capacité d'orienter une équipe vers un objectif c'est ça le leader. Donc liñ ci xamee mooy capacité maanaam mën-mën leader bi day am mën-mën boo xamante ne day nekk ci moom ginnaaw bi mu amee mën-mën dafay jiite mbooloo. Équipe waaw ginnaaw bi mu jiitee mbooloo mi daf leen di yóbbu ci benn objectif benn affaire boo xamante ne moom lañ viser pour koo atteindre foofu la leen di yóbbu waaye dafa am yoon bu muy jaar pour dem fa. léegi nag yow mi nga xamante ne leader nga voilà am na ay mbir yoo xamante ne da nga ko war a làmboo wala am nay xeetu leadership. léegi sur la gestion de l'équipe. Est-ce que li ñuy wax par exemple en entrepreneuriat les soft skills comportement compétence yan compétence ak yan comportement la ñu war a mën a jiite benn groupe ñooñu suivre sa vision et ses objectifs bien définis pour ñu atteindre les résultats lan mooy le comportement et lan mooy les compétences d'un leader. ba tey comme ni ma ko waxee c'est important li nga laaj dafa am solo mooy liñ tuddee soft skills. yi nga xamante ne booy xool mën naa ne génnul yoonu murid balaa ma ñëw ak yow sax ci soft skills yi boo ma ko mayee war naa mën a dugg ak yow ci xeetu leadership yi nga xamante ne moom moo am yi nga xamante ne murid yi ñu ngi koy doxee jamono jii comme ni ma ko waxee Sëñ Touba moom mooy modèle leader parfait en quelque sorte donc Sëñ Touba moom dafa am nu mu doon doxee waaye ginnaaw loolu pour ma expliquer leen leadership parce que gëm naa ne képp koo xamante ne teewee ne waxtaan bi war na fi xam lan mooy murid ni ko sëñ Fallou définir war na xam lan mooy entrepreneuriat lan mooy leadership mais yow mi nga xamante ne da nga jiite mbooloo war nga xam yan xeetu leadership nga war a utiliser pour mun a doxal mbooloo moom. leadership yooyu comme ni ma ko waxee génnul sëñ Touba xeetu leadership yooyu exemple yi ma ci mën a joxe pour ngeen mën koo comprendre ci gàttal mooy dafa am tubaab bi lu mu tuddee
leadership autoritaire am lu mu tuddee leadership participatif ou démocratique am lu mu tuddee leadership transformationnel te xeetu leadership yooyu boo xoolee mi ngi ci biir daara yi dañ koy doxee murid yi ay leader lañ xeetu leadership boobu tubaab bi tënk ñun ñi ngi koy doxee suñ biir daara yi leadership yooyu ma wax bi si jiitu mooy leadership autoritaire comme son nom l'indique day nekk leader boo xamante ne moom dafa autoritaire moom bu fekkee ne dañu war a jël ay décision moom day jàpp ne li mu wax rek moom la ñu war a appliquer day ñëw ne nañ def lii nañ ko defee nii acca gars yi exécuté kooku mooy leader boo xamante ne dafa autoritaire mais leadership autoritaire dafa am ay inconvénients loolu it mat naa leeral mais balaa maa ñëw foofu bàyyi ma ñëw ak yow ci leadership démocratique soo ko jël orienté ko ci yoonu murid donc leadership démocratique wala participatif mooy xeetu leadership wala xeetu leader bi nga xamante ne day diisoo moom du ñëw rek imposer ne lii lañ war a def nii lañ koy defee ate dox leen jëm ci mais danaan nii laa ko xalaatee mais yéen ñi ma sekkal liggéey bi nan ngeen ko xalaatee sëñ Abdoulaye mu baax mi daan na wax ne bu ma juumee mbooloo moo juum lu tax mu ne ndax dama daan diisoo damay diisoo kon diisoo daa am solo mooy leadership participatif ou démocratique donc première forme leadership bi ma njëkk a wax muy autoritaire dafa am ay inconvénients mooy yow mi nga xamante ne da ngay jeune mouride jiite mbooloo du ma ne leadership autoritaire baaxul benn bu nekk baax na mais da ngay xam ban moment nga ko war a utiliser yow mi nga xamante ne da ngay utiliser leadership autoritaire inconvénients yi mooy mbooloo lu mu tuuti nit ki lu mu xeebu xam na loo xamul ndax nit ki mënul beeg lépp sëñ Modou peut-être mën nga ma ëpp xam-xam ci yenn domaines yi man it ma ëpp la xam-xam ci yeneen domaines yi lu sëñ Bassirou xel comme di wax ne mooy nit ki mënu la ëpp dara mënu la ëpp lépp danga maa gën a njool ma gën laa gàtt gën maa ñuul ma gën laa xees daanaka noonu la rek léegi mbooloo lu mu tuuti day am nit koo xamante ne am na lu mu xam te xamoo ko nit kooku bu fekkee da nga utiliser leadership autoritaire amaana lu mu xam doo ci mën a jëriñu parce que da ngay ñëw jox ko ay ordre ne ko lii laa bëgg nga defal ma ko nii nga ma koy defalee point barre alors que bu fekkee da nga utiliser leadership participatif ou démocratique nit ki day gën a sentir boppam ci biir entreprise bi parce que day jàpp ne da nga koo yëg ndax danaan lii lañ war a def te nii laa ko gisee yow nan nga ko gisee c'est naa leen ne ah man de gisoon naa ne ñu jaar nii mooy gën sëñ Modou wax sëñ Fallou wax loolu mooy avantage yi nga xamante ne leadership démocratique am na ko léegi xeetu leadership yi ma wax autoritaire démocratique ou participatif boo ko doon orienté ci yoonu murid boo xoolee ne murid yi ay leader lañ wax naa ko sànq ni nga koy xamee exemple bu simple bu ma mën a joxe mooy suñ daara yi tey nañuy doxee supposons ñu ne dañuy dem màggal Touba gi bu jegesee daara ji li ñuy def mooy dañuy woote réunion pour ñu xool nan la ñuy demee ci màggal bi réunion boobu boo xoolee jëwriñ dina jël kàddu waaye jëwriñu commission bu nekk dina jël kàddu jëwriñu commission yooyu ñooy ay leaderu commission yi ndax ñoo jiite mbooloo moom da ngay gis ne réunion yi wala daayira yi ni ñu koy organiser mooy jëwriñ bi jiite commission sëñ Fallou moo jiite finance bu ñëwee dina wax finance bi ni muy doxee wax ne nii lañ teg comme ay perspectives nii la ñuy doxee nangam léegi boo waxee ba pare day ibbi kàddu gi ne mbooloo mi ko am lu mu ci yokk ci taxawaayu pôle finance n'est-ce pas suñ daara yi noonu lay doxee léegi le fait que moom mu wax ba pare ibbi kàddu gi kooku mi ngi ci ban façon leadership démocratique ok kooku démocrate la mooy koo xamante ne ñëwul imposer ne décision bi nii lañ koy defee imposer décision ñu appliquer ko mais day diisoo kooku mooy leader bi nga xamante ne day diisoo moo tax ma ne la dafa am empathie. oui c'est ça. loolu la maanaam diisoo dafa am solo te boo xoolee mag ñi noonu lañ mës a doxee donc diisoo boobu da ngay dugg dans le domaine du leadership participatif ou démocratique
donc jëwriñu commission yi bu ñu ñëwee dañuy jox seen xalaat ci mbir mi waaye ñu ibbi kàddu gi kenn ku nekk joxe APM ci màggal gi nañ ko war a doxee. pôle communication dinañ jël kàddu imaginer ñu ne Seydina Alioune moo jiite communication mu ñëw ne màggal gi kat waaw dinañ soxla benn Nikon D5100 dinañ soxla Canon nangam dinañ soxla flash dinañ soxla connexion bu doy ak nangam ak nangam léegi communication bi nii lañ ko bëgg a doxee léegi bu ma yaatalee kàddu gi sëñ Modou mun naa ñëw ne pourtant gis naa ne buñ ko defee woon nii dina gën a taw féexe gars yi joxe ay suggestion ki jiite pôle boobu mooy leaderu pôle bi mu jël suggestion yi en compte loolu mooy leadership participatif ou démocratique ñi ngi koy doxee suñu daayira yi mais dañoo xamul woon ne noonu la tudd ma ngoog day inclure tout le monde. ma ngoog noonu la demee moom day inclure ñëpp ci prise de décision yi donc première forme leadership bi ma waxoon mooy leadership autoritaire ba tey supposons ñu ne ñi màggal lañ jëm jëwriñu commission yi jël nañ kàddu kenn ku nekk wax na ni mu bëgg a doxalee liggéey bi waaye yaatal na kàddu gi kenn ku nekk participer ñi ngi dans le cadre du leadership participatif wala démocratique léegi supposons ñu ne sëñ Fallou yow yaa jiite finance wala yaa organisation ñu ne màggal gi ñu dem kat soxla nañ nangami bus te yow lañ ko sas yaa ko war a coordonner comme yaa yor organisation ginnaaw suba la màggal gi tey ci guddi lañ war a dem Touba ay 23h lañ war a dem ñu toog xaar ba minuit bis bi ñëwul jëwriñ wala yenn ci mbokk taalibe yi dinañ la wookat laaj la li xew amaana sax ñu dal la xaw a yëngal tuuti boo xasee dal wala nga yëngal tuuti rek yaa ngi ci cadre leadership autoritaire est-ce que yéen a ngi comprendre yaa ngi dans le cadre du leadership autoritaire moo tax ma ne la ñu ngi koy doxee suñu daara li si jiitu mooy participatif la ñuy njëkk a teg di diisoo waaye nag am na liggéey bi fu muy toll foo xamante ne jëwriñ dina xaw a dëgëral tuuti bu dëgëree rek mi ngi ci leadership autoritaire. troisième forme leadership bi mooy transformationnel ginnaaw biñ demee ci màggal gi sëñ Modou mu jéenaa dimbali sëñ Fallou mu indi bus yi yegsi na sëñ Daouda dugal na bagage yi dem na màggal nañ ko ci jàmm ba ñibbisi lu daara ji di defaat mooy dañuy organiser waat beneen réunion bu ñu organiser réunion lu ñuy def mooy jëwriñ bi jiite woon commission bi dañ leen di joxaat kàddu kenn ku nekk wax màggal gi moom nan la ko dundee yan moo nekkoon jafe-jafe yi ak déwén yan la gis ne moom lañ war a changer pour liggéey bi gën a dox mooy taxaw seetlu lay nekk ba pare projeté waat vision future ne màggal gi di ñëw nii lañ bëgg mu jaar ndax mu gën a taw féexe loolu bu fekkee ñi ngi ci nekk rek on est dans le cadre du leadership transformationnel moo tax ma ne la murid yi ay leader lañ dañ koy doxee ci fépp exemple bi ci gën a concret mooy bii ma la jox nii muy suñu daara yi ñi nga xamante ne noonu la ñuy doxee loolu mooy leadership loolu mooy façon leadership yi nga xamante ne am na waaye day baax ñu xam Sëñ Tuubaa moom leadership am fan la ko accès woon loolu luñ ci mun a wax xam naa duñ guddal ndax waaw daa mel ni temps bi mi ngi xaw a dem liñ ci mën a wax li jiitu mooy Sëñ Tuubaa xeetu leadership am moom dafa amoon delluwaay te boo xoolee moom delluwaayam alxuraan la ak sunna moom leadership am foofu la ko gën a accès waaye au delà delluwaay boobu nga xamante ne amoon na ko moom dafa jiital lañ tuddee idéologie avant matériel. lu tax ñu ne idéologie avant matériel maanaam moom day tabax xel avant muy tabax ay matériel ak xel yu demee noonu boo xoolee bëggoon nañ def boo xoolee réalisation ci yoonu murit muy Juma Touba muy train beeg xel yooyu noonu yëpp avant ñu ko tabax Sëñ Touba xel yi la defar ba pare xel yi la defar te yoon bi ci gën a gaaw bi nga xamante ne foofu la jaar pour defar xel yi mooy xam-xam
xam-xam daa am solo yow mi nga xamante ne da ngay entrepreneur murit waroo toog dégg sëñ Fallou ne domaine sàngam am na xaalis rek nga tëb rek bëgg cee soobu foog nga gëstu ko am ci xam-xam donc xam-xam day lu am solo loo xamante ni sëñ bi moom daanaka daan na ci wax ne bu ngeen ragalee gàcce àdduna ak àllaaxira na ngeen jiital xam-xam ci liggéey kon da ngay gis ne ci biir leadership bu sëñ Touba ginnaaw bi mu amee delluwaay daa jiital xam-xam avant ñuy jëf da ngay gis ne ñim samp ñëpp mag ñi ginnaaw bi ñu amee xam-xam ci lañ commencé di def ay réalisation donc xam-xam ngay jiital soog a def réalisation ginnaaw xam-xam ak réalisation sëñ bi boo xoolee lim defar tam am solo ci leadership mooy liñ tuddee transfert de compétences duplicata dafa xool xam-xam bi ne ci moom mu jël ko transféré ko ñeneen ñi leader foofu mag ñi tegoon seen bët yi leader murid bi foofu la war a teg bëtam def transfert de compétences toujours bu ñuy dellu si sa question parce que daa mel ni xaw naa yaatal waaw ndax daa mel ni laajoon nga ma ci soft skills daa mel ni partie bi ma fàttee développé rek mooy xëy na gestion de crise waaw gestion de crise ma njëkkee soft skills ba tey soft skills murit bi ginnaaw bi nga amee xam-xam ba pare am na ay teggin ay comportement yoo xamante ne da nga ko war a làmboo pour nga dugg dans le milieu du travail dans le monde professionnel da ngay gis nit am xam-xam ci benn domaine mais am na soft skills yoo xamante ne bu ko amul mënul liggéey ci yenn entreprise yi soft skills yooyu ba tey. est-ce que man mi jàng arab kese jànguma tubaab jànguma dara mën naa entrepreneur à hauteur ki jàng tubaab ak ki jàng beneen langue en fait. lu war a mën a nekk la yow mi nga xamante ne da nga jàng arab mën naa la ci jox exemple yu bëri ci yoonu murit maanaam comme li ma doon wax soft skills yi ay melo la mooy ay comportement ci biir soft skills yi capacité de travailler en équipe daf ciy dugg maanaam nit ki lu mu bëri xam-xam bu fekkee mënoo di travailler ak mbooloo am na entreprise yoo xamante ne soxlawuñ la nit bi wala murit bi lu mu bëri xam-xam am na entreprise yoo xamante ne bu mënul communiquer entreprise yooyu duñ ko fa yittewoo donc soft skills liste na bu bëri boo xamante ne exemple yi nga laaj ci ñi nga xamante ne jànguñ arab ne ca joxe ñu bëri ñoo xamante ne seen biir exemple dañ boo xoolee ba ci biir dañ ci gis ay soft skills yu bëri yoo xamante ne mag ñi noonu lañ daan doxee donc leadership wala entrepreneuriat génnul yoonu murit wala yàgg na ci yoonu murit exemple yooyu nga laajte li ma ci mën a joxe mën naa ci joxe exemple sëñ Saliou entrepreneur la boo xoolee moom ci côté bay la gënoon ak sewu beneen exemple boo xoolee sëñ Abdoulahi borom dër bi nga xamante ne façon bi mu doon bayee daa yéemoon tubaab bi moom daanaka daan nañ wax ne ku daan dem ci tool mi xorom kese nga daan yóbbaale ndax li ngay yittewoo yëpp pour togg boo ñëwee ci tool bi da nga ko fay fekk muy ay jën ak xeetu légume bu ne ñooñu ay exemple typique la yoo xamante ne arab lañ jàng mais ñu ngi doon entreprendre waaye man ba tey mën naa ne façon bi ñu doon entreprendre am na solo waaye ñi nga xamante ne ñoo ma gën a yéem ci domaine entrepreneuriat côté Mouride mooy soxna Astou Gawane mooy maam Cheikh Ibrahima Fall kooku mën naa ne façon sax man mën naa ne moom moo tëj sax entrepreneuriat côté Mouride
boo jëlee soxna su gaawaan moom daan nañ wax ne amoon na ay contrat ak tubaab bi daanaka lu ëppoon ci ay dund lu ci mel ni ay cereeg yooyu noonu moom moo leen ko daan defal ñu koy yët armée bi ñu ko daan jëfandikoo. dem nañ sax ba ne Grand Moulin bu mag bii nga xamante ne mi ngi Sénégal soxna si moo taxoon tubaab bi indi ko fi ngir mën koo jàppale ndax xeetu cere gi mu doon defar dafa amoon solo waaw ñu ngi ko doon transformé cere ji mën naa ne neexoon na jamono ji boo ko doon méngoo lu amoon solo lay doon ci xeetu lekk yu neex yi nga xamante ne moom la ñuy jëfandikoo. donc ñooñu ay exemple lañ mais comme ni ma ko waxee ñoom dañ maa yéemoon ndax ñu ci bëri ci mag ñi seen xeetu entrepreneuriat boo xoolee dañ ko axé woon ci agriculture mais ñaan ñii ma mujjee tudd ñoom dañoo xaw a diversifier mbir mi ku ci mel ni maam Cheikh Ibrahima Fall moom da daan bay loolu ñu bëri xam nañ ko waaye yamul ci bay bi kase ndax wax nañ ne amoon nañu tolloog 50 boutiques kooku kon boo xoolee ba ci biir xam ne diversifié na domaine bi nga xamante ne ci la doon yëngatu ci entrepreneuriat neewoon nañ tamit amoon na ay gaal yoo xamante ne tamit da doon daw donc moom dafa nekkoon ci ay domaines yu bëri kooku moom mën naa ne mooy l'exemple parfait. léegi nag soft skills yooyu noonu mag ñi amoon parce que kenn ku nekk sa biir histoire buñ ci xóotaloon dugg ba ci biir da ngay gis ci moom am na ay mbir yu làmbool ci mel ni ay patience parce que entrepreneur warul yàkkamti bëri na ay jikko yoo xamante ne mën nañ koo jëlee ci mag ñi ci façon niñ daan entreprendre ñoom boo xoolee daanuñ xeeb dara ñoom mën naa ne modèle yi adopté woon mooy tuuti te teew duñ xeeb dara tepp moo gën yëri ma ngoog daanaka ñoom loolu ay soft skills la yow tamit yoo xamante ne mën nañ koo jëlee ci jàngale mag ñi léegi leneen li mooy gaaw a découragé entrepreneur murit warul gaaw a découragé parce que loolu taxoon Sëñ Fallu leen def am solo wax kan mooy murit boo duggee ci définition murit rek daanaka thème bi da nga koy jeexal boo ko bëggee orienté ci entrepreneuriat ndax boo xamee lan mooy murit di nga xam ne am na yu bëri yoo xam te ne daf ci ne am yoo xam te ne waru cee ne gaaw a découragé buñ xoolee sëñ bu mag bi moom rek mën naa ne moom moo war a nekk suñu delluwaay moom rek lañ war a sukkandiku ci lépp ndax moom bu doon gaaw a découragé amaana tey ñun ñëpp duñ jëriñu ci yoonu murit boo xoolee li ko tubaab bi teg yëpp mu dégg ko donc entrepreneur murit warul gaaw a découragé daa mel ni waxtu bi mi ngi ñuy xaw a ñett léegi kon daa mel ni wax naa ci soft skills yi indi naa it exemple ci mag ñi façon bi ñu daan entreprendre ak ñoom liñ làmboo woon. bu dugg si ndaw ñi sànq da ngaa soulever lu am solo c'est-à-dire Sëñ Touba moom doon construire ay mag ñooñu def dupliquer li leen jàngal ci ñeneen ñi lu su mel ni par exemple mag ñi di jógee biir Touba wala di jógee biir Diourbel di feneen di entreprendre pour yaatal mais tey jii du ñu wax taalibe preneur en fait ñun xale yi taalibe preneur yi nekk si biir daara ji wala taalibe preneur yi nekk si biir daayira yi te gisuñu seen bopp si lu ñuy def tey boo leen doon jox ay conseil wala boo leen doon jox ay orientation si lan nga leen orienté wala lan nga gis moom mooy seen rëkk-rëkk yi nga xamante ni ñu prospérer dans le milieu de l'entrepreneuriat. jërëjëf sëñ Modou muy question bu amoon solo mais yaakaar naa ne laaj nga ci conseil waaye it jaaruwaay ci jeune mouride bi nga xamante ne dafa bëgg entreprendre fan la war a jaar donc muy ñaari question donc avant may ñëw ci conseil yi ndax boo xoolee comme ni ma ko waxee waxtu bi daa mel ni mi ngi ñuy dab donc jeune mouride bi nga xamante ne yaa ngi ñuy déglu te bëgg dugg dans le domaine de l'entrepreneuriat dafa am ay
jaaruwaay yoo xamante ne état bi daf ko fee teg pour ki nga xamante ne dafa bëgg entreprendre bu fekkee ne yow bañ nga gàcce ndax li ma tuddee gàcce mooy mën ngaa ne ci biir borom réew mi fekk la ci laaj lay impôt wala yu demee noonu te bu fekkee yow xamoo woon jaaruwaay day poser problème donc day baax ñu wax jaaruwaay yooyu ñu cité ci quelque rek pour gàttal. yow mi nga xamante ne yaay jeune murid entrepreneur jaaruwaay yi ma ci mën a tudd yi nga xamante ne mënees nañ cee tàmbalee mooy li ci mel ni chambre de commerce yi lu ci mel ni APIX yi Sénégal numérique yi yooyu day ay institution yoo xamante ne dañ ko fee teg yoo xamante ne dafa war a ñëw pour jàppale entrepreneur bi ndaw bi exemple bi ma ci mën a joxe mooy bu ma ko jëlee sama cas bi may taxawal Saloum Eco notaire bi ginnaaw bi ñu tënkee moom ba pare formalité yi pour taxawal SARL bi ça tournait aux alentours de 200-300 000 lañ ma laajoon pour ma am papier 200-300 000 yooyu noonu am na jaaruwaay yoo xamante ne boo fa jaaree rek amaana loolu doo ko fay donc yow mi bëgg a dugg ci entrepreneuriat day yoon nga xam jaaruwaay yooyu mu gën la koo yombalal mën nañ ci tudd chambre de commerce comme ni ma ko waxee mën nañ ci tudd tamit ADPME nga xamante ne ñoom dimbali nañ ma bu baax a baax ci création entreprise ndax ñoom boo fa demee dañ naan lay duñ la jox xaalis mais dinañ la jox lu dàq xaalis mooy lan boo fa ñëwee supposons nga war a topp formalité yi ci notaire bi boo fa ñëwee war a fay 200 000 300 000 bu fekkee jaar nga ci ñoom ñooy fay 70% yi yow nga fay li des xam nga loolu xéewal la donc yow mi entrepreneur war na baax nga xam institution yooyu mën faa jaar mu gën laa yombalal mbir mi waaye ñoom yamuñ domaine boobu kese dem nañ ci ba ne ma sa biir entreprise supposons sëñ Modou nekk fa gérer communication bi sëñ Modou dem ba ci biir war a dem defi ji master yokku xam-xamam te xam-xam boobu bu ko yokkee indiwaat ko ci entreprise day sukkali entreprise bi ADPME da lay jàppale yow ci sa formation boobu ñoom tamit dañuy ñëw fayal la 70% sa formation master yi xam nañ ne day xaw a cher du coup yow mi jeune entrepreneur nekk ci entreprise yi loolu yoon la bu gën a gaaw pour mu gën laa faciliter mbir mi mën nañ ci tudd yeneen ak yeneen ak yeneen daanaka bëri na surtout bu fekkee domaine agricole bi la mën nañ ci tudd ay ANIDA ak yeneen yu demee noonu mais ci gën a neex ci yi ma tudd fii mooy yi ci bëri dafay am benn pôle boo xamante ne dañuy incuber da ngay ñëw ñu jàngal la nan nga war a jaar pour taxawal sa institution ak xeet yu demee noonu donc pour bañ a guddal mooy yoon bi nga xamante ne murid bi wala jeune entrepreneur bi war na ci mën a jaar pour tàmbali liggéeyam léegi question yi. léegi après conseil day xaar léegi entrepreneur murid bi nga xamante ni moom tekkul entrepreneuriat c'est-à-dire moom ban njariñ si li muy am la mën a amal yoon bi si wàllum xidma si wàllum xaddiya et autres parce que lu ñuy wax résilience ak conviction dafa bokk si base entrepreneuriat mouridisme parce que murid xamul crise murid xamul sonn xamul taay bis bu jotee ndigal balaa taay day atteindre son objectif léegi atteindre son objectif si comment lan la mën a apporter yoon bi lan la mën a apporter yoon bi. murid bi atteindre son objectif ci entrepreneuriat lan la mën a apporter yoon bi murid bi nga xamante ne dafa nekk dans le domaine de l'entrepreneuriat atteindre son objectif noo ko déggee maanaam dem ba am koom. ce genre de choses comme Bakary Faye mi nga xamante tey jii ginnaaw gi barki démb rek jël na 2 milliards 13 millions jox ko cheikh bi xam nga loolu tey jii salarié mënu ko en fait un entrepreneur moo ko mën jël ko joxe ko hadiya loolu day permettre ñu construire ay voiries hôpitaux daara ainsi de suite et daara yooyu noonu ñu formé fa ay talibé preneur léegi talibé preneur bi génnee après ñu dupliquer la chose di contribuer si gabet yi wala di contribuer si fond mouridisme pour ñu mën a taxawal li ñuy taxawal léegi murid bi nga xamante ni mel na Bakary Faye moom ban njëriñ la mën a amal ñoom. moom daanaka mën naa ne tontu nga question bi mën naa ne daanaka wax nga lépp leeral nga ko ba tontuwaale question bi loolu exemple typique bi ma la ci mën a jox rek
mooy beneen projet boo xamante ne man maa ko initié woon di jeune mouride initié benn projet bu ñu tuddee woon Agri Khidma ndax comme ni ma ko waxee j'évolue dans le domaine de l'entrepreneuriat maa ngi entreprendre mais entrepreneuriat bi may def maa ngi ciy xalaat intérêt général maa ngi ciy xalaat yoonu murit intérêt général loolu sax dafa bokk ci critères yi nga xamante ne sëñ bi daan na ko entreprendre l'intérêt général. donc Agri Khidma boo xoolee moom comme ni ma ko waxee mun naa ne maa ko tëgg ànd ak ko ak benn mbooloo boo xamante ne ñu ngi ciy def actuellement liggéey bu am solo moom it boo xoolee xidma la Agri Khidma la boo xamante ne dañ ko jël orienté ko ci agriculture. donc yow mi jël jeune mouride am compétence dans le domaine de l'entrepreneuriat dem ba am suñ borom lu mu la ci séddalee li ma lay wax mooy sa koom-koom googu nga am wala sa xam-xam boobu jël ko nga delloo ko yoon bi xam ne moom moo la ko jox delloo ko. Agri Khidma booy xool ci loolu lay yëngatu damay bañ a dugg ci biir carrément ndax amaana temps bi mi ngi ñuy tënk mais Agri Khidma boo xoolee mission yi nga xamante ne fixé wu na ko benn bi mooy day dem ba ci daara yi xool daara yi nga xamante ne dañoo dem ba ci àll bi ñu sanc fa ñu ñëw ci daara yooyu noonu nekk fa ak diir jàngal leen nan la ñuy bayee maraîchage bayum dër nan la ñuy bayee légume jàngal leen nan lañ koy commercialiser waaye tamit dañ leen fay bàyyi ay moyens yoo xamante ne buñ fa jógee liggéey boobu dinañ ko mën a continuer dina leen permettre ku jógee ci daara jooju boo demoon di sanc feneen daara di nga fa yóbbu xam-xam boobu ku jógoon ci daara jooju boo demoon ba sa dëkk di nga fa yóbbu xam-xam boobu mën a servir sa dëkk service ak sa askan. am na yeneen ak yeneen volets yoo xamante ne mi ngi ci biir Agri Khidma mais xëy na temps bi moo ñu ko mayul pour ñu yaatal ko. d'accord donc temps bi comme ni ñu ko waxee xaw nañoo dab li nga ma laaj comme conseil yoo xamante ne war naa ko mën a jox jeune mouride bi nga xamante ne day bëgg a dugg ci entrepreneuriat bi si jiitu mooy ñu roy mag ñi xam ne mag ñi ñooy suñu ay delluwaay ñoom la ñu war a roy ci lépp te gëm naa ne mouride bu ko def ba pare dugg dans le domaine de l'entrepreneuriat gëm naa ne doo juum ci kaw nga teg ko ci définition bi nga xamante ne Sëñ Fallou joxe na ko muy définition mouride bu fekkee yaa ngi bàyyi sa xel ci loolu rek gëm naa ne doo gaaw a juum jeneen ni mooy ñu fexe ba génn suñ ay zone de confort ñun daanaka mën naa ne ñu ëpp ci ñun dañoo xaw a topp suñ bakkan ñu ci ëpp ci ñun nañu génn suñ zone de confort yi dugg dans le domaine de l'entrepreneuriat xam ne yaatu na côté bu ne nit ki war na fee mën a bay waaram moo xam téer nga moo xam da ngay bay moo xam da ngay commerce ak domaine boo mënti dugg nekk ci entrepreneur yiñ li ma woon ci kaw muy leadership war nga ko am xeetu leadership bi war nga ko xam war nga xam nan nga ci war a doxee waaye it ba tey nañuy fexe di génn di ñangoo sonn pour sàkku xam-xam sonn pour taxawal mbir parce que entrepreneuriat nekk na domaine boo xamante ne ku gaaw a découragé du ci dugg parce que tey mën naa neex suba mu nakari daanaka noonu la bindee bokk na ci li ma leen di conseillé mooy ñu fexe di néewal seen nalaw ak seen bëgg-bëgg entrepreneur warul bëgg dara bu fekkee am na foo teg sa bët bi bëgg faa yegg warul bëgg dara waaye war ngaa néewal say nalaw pour mën a taxawal dara waaye doo lam ci yoon doo yam ci yooyu kese war na nekk nit koo xamante ni day làkkatu en quelque sorte làkkatu bi ma ko waxee mooy monde bi xaw naa am nu mel am na yu bëri yoo xamante ne boo ci soog a soobu boo ko fësalee rek amaana gàllankoor lay nekk ci yow fi nga bëgg a yegg yow mi jeune mouride bëgg dugg dans le domaine de l'entrepreneuriat fexeel ba yii ma la wax nii nañ ci bàyyi xel pour bañ a guddal maa ngi tubaat bu baax daa mel ni waxtu bi xaw nañoo dab sëñ Modou kon dama lay delloo kàddu gi rek bismillah. jërëjëf sëñ Fall
pour la pertinence de l'exposé kàddu yi am na solo et thème bi jàng nañ ci lu ñu xamul woon man mi nekk modérateur jàng naa si lu ma xamul woon di la jaajëfal bu baax si xam-xam bi nga partagé ak ñun parce que say kàddu nga ko wax sëñ bi dafa dupliquer sa connaissance te loolu nga ñu defal tey lu ñu war na fay ay 200 000 300 000 nga ñu defal ñu ko en 2 heures de temps nekkul lu vent et yaakaar naa ne képp ku teewee jotaay bi wut la vent si yow war na laa jàngal kan mooy entrepreneur bi lii nag initiation kese la le reste nit ki moom mooy doon autodidacte dem gëstu ji xam laajte door a appliquer moom mooy leen digal dans l'action sëñ Fall joxe na digal bi nañ dem dans l'action liñ fi tënk yëpp mënuñu koo synthèse parce que temps bi xoj nañu léegi dañuy ubbi brèche de question bu dee am na ñu am ay laaj wala ñu bëgg entreprendre wala ñuy entreprendre bëgg see prospérer bëgg see gis seen bopp carrément comme moom mu ngi si domaine boobu noonu ngeen laaj ko si ay question moom si li mu xam ak li mu jànkoonte aléa yi mu dund ak bépp difficulté bu mu dund ba surmonter ko ba mën a taxawal li mu taxawal mu jàppale la si loolu ñu avancé bu ko defee dañu ubbi question yi benn question par personne bu dee am na ku mën a poser question rek mën naa ñëw fii mu poser question wala mu jox ko seen bas mu sànni ko question mu répondre ko vite fait balaa temps bee jeex. ba tey rek comme daanaka mën naa ne waxtu julli bi jot na presque bu fekkee question yi mun nañ cee teel a jot moom xam naa day gën buñ ko mënul jot it xam leen ne fas naa ak yéen kóllëre te it ànd bii bëgguma mu yam fii bëgg naa chaque année ma ñëw di ko teewee buñ ci amee seen ndigal bëgg nañ ci lool di leen xamal it képp koo xamante ne bëgg na dugg dans le domaine de l'entrepreneuriat ngeen xam ne suñu ñàkk a mat la lépp it luñ ci wax ngeen xam ne te mu jub ñu xam ne tawfeexu sëñ bi la ma leen di santaat bu baax a baax di leen jaajëfal jërë ngeen jëf. di jaajëfalaat ñëpp ñu fi teewoon di jaajëfalaat mbokku taalibe bi fi teewoon yëpp yaakaar nañ ni thème bi amoon na importance capitale bu nga xamante ni am na loolu ñu fi jëlee boo leen yeggee ngeen àggale ko seen i gëstu et ñi ñu santoon ñu def thème bi aussi ñu ngi leen di jégalu bu baax et comme ni ko sëñ Fall waxee kàddu yi lépp lu si rafet wala lépp luñ bëggoon a def jotal leen information bi yaakaar nañ def nañ ko bu àggee sa yàlla la boo amee ay retour suñu jëmm yu imparfait yi la ñoo ko mën a joxe et moom sëñ Fall leen ubbi la leen ay portam képp ku si am projet d'entrepreneuriat ubbi na la sa porte si wàllum agriculture wàllum industrie wàllum comment dire informatique éducation dafa yaatu bay kese mais comme moom am na compétence yi day leen mën a orienter si yenn démarches administratives yi nga xamante ni da ngeen mën a taxawal seen entreprise bu ko defee ñu def sëñ Fallou mu tëj jotaay bi. waaw kay ñi ngi santaat ñëpp di santaat Seydina Ali ak sëñ Moulay bi nga xamante ma nekkoon modérateur panel bi kon Seydina Ali dafay mel ne biñ ko waxee panel bi xawut a yàgg te it def na ci yitte bu baax a baax jàllale ko ni mu waree ànd ceeg ki nga xamante mooy sëñ Moulay kon ñu ngi leen ciy sant bu baax di ko ci gërëm ñu nit fasante na yow kóllëre ci bis di tay bii incha allahu kóllëre googu ñoo ñaan suñu borom sàmmal ñu ko ba fépp fu kóllëre di àgg rek ci mbaax ak ci gën suñu borom yéegi ko fa day mel ne kon thème bi ñu doon waxtaanee lépp seen naa leen daf ko delloo ci sëriñ bi amul lenn lu ci génn sëriñ Tuubaa amul ndax li muy wax ci soxna Astu Gaawaan di ko wax ci maam Cheikh Ibra Fall di ko wax ci mboolem njabootu sëriñ bi moo ko def fi ñoom ndax kenn ku nekk xam na ne sëriñ bi muy nekk njaareem dafa xaajoon kër gi ay kees gu nekk mu am lu mu jagleeg ña fa nekk yemul woon rek xaaj leen ci ay kees tëj leen fa de waaye kenn ku nekk am na lu mu la doon def loo am na ñoo xamante ñii ñoo doon jàngale wala ñoo doon jàngale ñii di jàng alxuraan ji ñii di yett li nga xamante mooy ay aliwa ñee di yett ay xalima
ñee di defar daa ñeneen ñi nekk ci transformation wu yeneen yi lu mel ni di defar ay dàll ngir ganam yi muy am ñi defar ay maxtuma ñii di ëw kenn ku nekk ak la ma jàngal nga xamante daf ko jëlal mu jël ay nit di ko man mu indi leen ci kër gi ñu koy jàngal taalibe yi kon day mel ne sëriñ bi modèle boobu noonu ci moom lañ ko njëkk a gisee loole it moom it mu jëlee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax bu ñu xoolee ci kàddu si naa li wax na ni bokk na ci bi ëpp solo ci leadership mooy mu doon ku démocrate te loolu bu ñu delloo ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu nekkul waxi yàlla far maanaam existé wu ci ñi leen def ko su dee waxam la da daa bàyyi jullit ñi ñu ci daa am xalaat sëriñ bi it noonu doon doxee dama de alxuraan firi na ko wax na ko ndax wax na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko walaw kunta faddan ghaliza alqalbi lanfaddu min hawlika fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fi al-amri wa idha azamta fatawakkal ala Allah kon loolu dafay firnde ni yonente bi leadership la woon waaye ku ñeme woon suuraa la mooy ku ñeme woon diisoo la te bokk na ci liy waral am mbooloo mën a màgg bokk na ci liy mbooloo mën a dem surtout domaine bi ñuy waxee muy entrepreneuriat faawu ke ko jiite wala ka ñuy tuddee leader bi mu nangoo diisoo ak ña nga xamante ñoom la àndal liggéey ba su ko defee la ci ay xel ya cay juddoo mën naa am buñ ko utiliser jëfe ko résultat mën na am te su amee ñooñu mën nañ cee jëriñ waaye moom ma jiite mbir mi moo ciy gën a jëriñ kon loolee rek lañ doon tënk ci loolu di wax ni rek ñu bañ a yàkkamti te xam ni yàkkamti moom baaxul am ndaw di yàkkamti nañ ci nekk rek comme ni ko sëriñ bi waxee nañ ci nekk rek incha allahu ndimbalu suñ borom ak tawfeexu sëriñ bi dinañu gàttandu kon ñoo ngi jéggalu ñëpp di tuubal ñëpp di ñaan suñ borom defal ñu dégg ak topp in uridu illa al islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib